dafa ci li ma dégg ci benn témoin ki nekkoon suñu wet li mu expliqué dafa ne kooku dafa doon seetaan borom Jakarta man bi waaye borom bis bi da doon bañ ñu saccagé bis bi est-ce que comprendre nga li mu bëgg wax mooy moom da doon jéem a éviter pour daw pour bañ ñu lakk bisam comme ni ñu lakkee bee waa ji ci li mu wax moom soriwul fii la taxawoon léegi mu ngi nii taxaw nañ ko waaxu jéem ko laaj bis bi mi ngi dem ak Jakarta bi Jakarta baa ngi si suuf Jakarta baa ngi dem waaw moo ma jaaxal loolu nag amaguma ci lu ma leer mais moom nee na bis bi nekk si suuf moom boobu ñu lakk boobu ki mu laal kooku décédé na en tout cas moom ci lu mu joxe ci ay li nga xamante ne moo di ay information ndax nag dañuy wax ku dee ak sa bàmmeel fii moom mënuñu fi wax loo xamante ne fekkewuñu lépp luñ fi wax rek ndeysaan mais loolu métti na xolo ni mbir yi demee woon li nga xamante ne moo di Jakarta bi si suuf métti na jawriñ yow fekkee nga affaire bi waaw mun nga taxaw ni rek du njëjël ndeysaan buggul wax mais moom moomu moo joxe woon sax sànq ni mbir yi demee mais buggul feeñ nee na du wax ci kii yi baal nañ ko loolu c'est normal nit ku nekk ak defe naa ni bis bi am na lu ci jóge bàyyi waaye bis bi am na lu ci teggeeku ci suuf am na lu ci teggeeku bis bi Jakarta baa ngi noonu Jakarta bi presque mokk na waaye doy na waar trop doy na waar trop yàlla bu fekk ni fekk na waaw yàlla bu mu fa fekk nit ndax waaye ndax doy na waar trop vraiment doy na waar trop en tout cas ñu ngi remercier la police seen liggéey bu yàgg bi nga xamante ni ñu ngi koy def en tout cas ñu ngi leen di encourager di leen féliciter bu baax a baax waat ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy aar askanu Sénégal waaye di daw. parce que lu waay mën a wax. bu dara xewee muy lu baax muy lu bon police ngay njëkk a gis ñu taxaw te def liggéey bu am solo ba pare ci ay ci compréhension parce que tey jii boo xoolee police golf police parcelle bi police yëpp a ngi fi xam nga. fexe di jéem a fexe ba circulation bi dem fexe ba problème bi ñu jéem ko régler dëgg yàlla. nee na dañ koy teg loxo pour mu dem. gis nga policier bi sax moo bokk si ñuy buux li nga xamante ni moo di oto yi moo lay wan ni ñoom am nañu suñu respect. ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ak seen famille. defe naa ni sonn nañu ci li nga xamante ni moo di Sénégal ci doxalin Sénégal ngir xale yi jóg ngir xale yi baax ngir xale yi tegu ci yoon. en tout cas ni Jakarta bi mel metti na metti fu metti di am metti na doy na waar oh essence ba ma ngay këpp bi mu ko yëkkatee essence bi këpp na ndeysaan yàlla nañu yàlla defal jàmm amiin dëgg yàlla lii xam nga lii doy na waar metti na trop bàyyi metti na maanaam yii boo ko bu la dal rek doo ko mën a xam boo ko fekkee doo ko mën a wax waaye ndax lii métti boo xamante ni imagine tey li tax li excité booy bañ taal kii bi xam naa ne koor ba ñu wax ni moom oto bee moom la rey moo tax xam naa nañ ko gisee moo tax seen xol tàng moo tax ñu def lu ñu def mu nekk lu doy waar waaw suñu benn waaye ngi noonu seeg suñu ginnaaw muy nit ku baax nag waaw borom Feeling Dakar sans limite waaw borom sans limite nit ku baax la nag borom baax la en tout cas mi ngi noonu garaaw na de bàyyi garaaw na oto yi yëpp fi mu ne nii circulation bi dara dematul moment yi ñu toll mais ak lu mën a am santaat yàlla bu baax a baax lii metti na fu metti di am metti na en tout cas metti na trop metti na gis nga descente bi waaw ni ñu fi dawee du yoon descente bii nii parce que man dama doon ñibbi sax tey liggéeyu ma mais fii du première fois du deuxième fois mu fi romb sow tey mu nekk borom moto parce que il paraît dañ ni borom moto bi la mbëx après gars yi taal oto bi nga xamante ne lii ministre de l'intérieur maître Bamba Cissé lu mu war a jóge nii lii moom la ñuy demander solennellement diggante bii buñ si jógul tataay ni ñuy dawee Sénégal dafa ëpp léegi tataay bu ma yëg da doon daw boo xamante dama mujj obligé wàcc oto bi tataay dañ rey nit ñi bañ jeex tàkk si réew
loolu c'est pas normal quoi lii dañ ci war a jóg te fii virage bu dangereux la fii dafa dangereux bu gën a dangereux fii bokk te fii képp kuy dem Dakar obligatoirement di nga jaar fii moo tax tey ba soog bi am mooy dafa jàpp ba fële nu mu tudd Ouest Foire la soog la embouteillage bi commencé tey ba fii kon nga xamante ni voie bi dafa am voie dafa doon voie boo xamante ni ñëpp fi la ñuy jaar képp kuy dugg Dakar fi la ñuy am fii moo jëm croisement Cambérène fii moo jëm Pikine ah képp kuy génn di nga jaar fii obligatoirement kon lii waroon ci jóg lii il faut ñu dénoncer ko da presse bi yëpp ñëw lii c'est pas normal am na solo am na solo defe naa ni métti na métti di yem métti en tout cas ñi ngi ñaan solennellement comme ni nga ko waxee le minute mu bàyyi si xel jëlaat ci li nga xamante ni moo di matuwaay yooyu noonu en tout cas métti na waa ji mooy chauffeur benn moom moo yor chauffeuru appayage bi mooy coupane moo lay génnee yii appayage bi coupane moo leen di génnee gis nga ko moo doon génnee la nga xamante ne moo di bis bi dafa cangoon fexe ci wet bi ak li nga xamante ni moo di Jakarta bee gaay yor en tout cas métti na ñu ngi ñaan yàlla ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jóg en tout cas métti na daal métti na trop léegi dañuy jéem a buux li nga xamante ne moo di bis bi policiers yee koy buux ndeysaan nga xam ni ñoom it ñu ñàkk ki ñaan lañ ñu am yërmande lañ ci doomu aadama yi en tout cas ñoo ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ñu ngi noonu barke see dafa moo yow tamit Thiam waaw fii mais fii dafa doy waar yoon bi dafa doy waar non yoon bi dafa dangereux yoon bi ñu fiy dawee du yoon du dëgg du yoon ñuy dawee ci yoon bi surtout tamit bus yi du bii mooy première fois ñu am ñi mbëkk Jakarta man bus mbëkk na rond point NMA sama kanam Jakarta da ko dawee Kër Moussa ni ko bu ma la jekkoo dinaa la rey mbëkk ko rond point NMA bu sibsi bu Pikine sama kanam man maa ci teg bët bii tamit tey may ñibbi ni ma jógee Colobane di jaar nii gis lii kon nga xamante ni bus bi ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé demande solennelle la lii moom dina ci jot tey ala kulli aal tey dina jot ci lii tey suba dinañ jël ndogal ci bus yi ñu xam ne ñuy dawee ci dem surcharge bi aussi c'est trop tey ñaanu ma koy yàlla tey fii bus bu fi nee woon këpp ñaata doomu aadama ñooy dem ñaanu ma koy yàlla ñaata nit la bus di yëpp par jour dinañ yëpp plus de 60 personnes te dalee leen bus ay place am matul sax 40 personnes am na loo xamante ni waroon ci gën a taxaw suñu force de l'ordre yi ñii tey gis nga médecin après la mort moo am ci réew mi dañuy bàyyi ba dara am ñuy doog a wax wala ñuy doog a ñëw di taxaw yii dañ ciy teel a jóg chaque jour bus yoo xamante ni da nga leen di gis xoolal bu ñu dawee tuuti fay ci plein embouteillage bus yoo xamante ni moteur yi baaxul bus yoo xamante ni seen jumtukaay bus yu màgget ngay gis ci town bi ñuy daw lii war nañu si jàppale parce que damay wax en tant que citoyen quoi parce que citoyen la te damay jël bus yi ni ñëpp am na solo mi ngi noonu mbokk yi dinañ leen indilaatal li nga xamante ni moo di information yi ni ko dalee information yi fi mu tàmbalee ba fi mu yem jaajëf ñu ngi lay ziar baax mon ami suñu chauffeur bi ñoo ngi koy nuyu bu baax moom it def na wàllam ci liggéey bi en tout cas def na liggéey bu am solo def na liggéey bu am solo